asalaamaaleykum waa jamaalu axbaar al alam ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar di ñaanal ñëpp jàmm xew li ko sàkku ci yéen. annonce bi yaakaar naa ñi ëpp ñu yenn ci daara ji tey yëg nañ ko ba xañ ne ñu ngi ko doon bàyyi xel. ñu ngi leen di siyaare bu baax ci kàddu gi Baye Mbacke fas yéene dalal beneen Baye Mbacke muy Serigne Mbacke Lo Ngabou ñu fas yéene waxtaane Corée du Sud ak Corée du Nord te xam naa ne Kim Jong Un moom yaakaar naa ñu bëri ci waa daara ji yàgg nañ ko apprécier moom ndax moom bokk na ci actualité yi moom kenn mënut a dem actualité mënut a dem bàyyi ko moom ci monde bi nga xam ne ci lañ nekk ci wàllu guerre yeeg wàllu nappante geeg nuñ ko mën a waxee rek moom kenn mënut a dem bàyyi ko muy Corée du Nord njiital Corée du Nord xañ na Corée du Sud sax ñoom ñoo xaw a gën a dal waaye moom bëri na yëngatu lool. tey jii nag Serigne Mbacke Lo mi Ngabou ci ñoom la ñu fas yéene defal waxtaan muy diggante Corée du Nord ak Corée du Sud moom mën nañ ko wax ci nga ne bii boor wala bële boor wala wàll gi wala gee wàll mooy sud ak nord rek wet gi wala wet gële kon ñoom ñaar ñoo lu mën di xew ñooy taxaloo. léegi nag ñoom ñaar seenu xàjjalikoo lu ko waral ak Corée du Nord guerre civile mosoon na faa am ak lan moo ko waraloon ak lan moo tax ñu embargo leen ak Kim Jong Un nii nga xam ne moom la jiite am réewam nga xam ne moom da ko nosu ga moom da koo yor moom. waaw xam naa noonu laa koy mën a waxee rek mu gën a mu xaw a leer nosu waa réewam moom ci boppam simaamul war a xasri kon nag ñoo ngi dalal Baye Serigne mu ñëw fas yéene cee def ay leeral rek xam naa su noppee ñu door tijji groupe bi ñu mën a commentaire incha allah. Baye Serigne Mbacke Lo tafa dal kon boog yow la mbokk yëpp di xaar incha allah bu soobee yàlla kon baax na ñu fas yéene jublu ci waxtaan wi. auzu billahi min assaytaani rajim wa min kulli man lam yuhibbani min arijaali wa nisaai wa inni uhiisuha bika wa dhurriyyataha min assaytaani rajim rabbi auzu bika min hamazaati sayaatiin wa auzu bika rabbi an yaxduruun rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. mbokki jamaalul axbaar al xaalam maa ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare di leen ndokkeel di am mbégte lool ñëw ànd ak yéen ci sunu émission tey di jaajëfal it ki nga xam ne moo ñu dalal di Baye Mbacke Touré ñoo ngi koy nuyu bu baax di ko siyaare di siyaare kilifa kër gi Serigne Abo Joxaane naka noonu di siyaare mboolem ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi ci biir kër gi fas yéene ñëw ànd ak yéen ci waxtaan wi nga xam ne ñoo leen ko diggoon. ginnaaw loolu nag xam naa di jéggalu baax ci retard bi ndax doon taaxeelu rek ak di xaar dem ba bañ dalal ma war a tàmbali tombeeg nodd gi jib ma doon bàyyi nodd gi daanu loolu rek moo ko waral waaye noo ngi ñëw incha allah ci laaj yi nga xam ne Baye Mbacke laaj nañu ko. maa tàmbali danaa kalaame ture yi moom sonal nañ looyee nii lool di kalaame ture yi rawatina ko mel ne Baye Mbacke mi moom yéem na ma. njóobeen yi dama leen di bàyyee ak njaayeen yi wala ma bàyyee leen njóobeen yi ak njaayeen yi ñoom ñu xool liñ lijjante seen diggante bàyyee béyeen yi ak ñangeen yi ak faaleen yi ak jangeen yi ma bàyyi leen ak mboojeen yi ñu lijjanti leen waaye nag siise yi moom ak ture yeeg jaxate yeeg kebe yeeg mbayeen yi ñu bari ñooñu noonu ak drame yi bari nañ lool ba jéggi dayo ak joxaane yi ñooñu moom xam naa ne moom seeni mbir yomb naa lijjanti kenn ku ci nekk su ma la joxee boolub ceeb nga am ci 70 ak martaar rek lépp dana daal di taw feex loolu moom maa leen ko kalaamee ak waa adduna bi ndax ngeen bàyyi looyee nii seeni sang lañ. ñoo ngi gërëm waa jamaalul axbaar al xaalam di ñëw ci yéen nag waxtaan ak yéen incha allahu rabbi taala bu ñu ko suñu borom mayee ci niñ leen ko digge woon muy diggante Corée du Nord ak Corée du Sud. Baye Mbacke diggante Corée du Nord ak Corée du Sud day mbir moo xam ne mbir mu yàgg la doon ca lu tàmbalee ca seeni maam tàmbalee ga ca seeni maam nag ba ni mu ñëwee ba ci sët yi loolu kon dana wane ne kon mbir mi xaw naa yàgg waaye it mbir la it moo xam ne nag bu dee nag jëmmi Corée du Nord histoire am ak Corée du Sud yëpp ca maam yi la tàmbalee waaye nag xàjjalikoo gi nag moom mi ngi amee ci bàyyi yu jóge fi bàyyi fi doom yi nag jëmmi Corée ñiy dégg Corée te xamul Corée mooy adduna bi dafa am lañ ko séddale juróom mooy Afrique Europe Amérique Asie Océanie kon réew mi nga xam ne moom la ñuy waxtaane tey
di Corée mi ngi nekk ci benn ci continent yooyu. Continent bi nga xam ne ci la nekk nag mooy continent Asie moom Corée du Nord nag moom Corée sax laay wax njëkk may ñëw ci Corée du Nord ak Corée du Sud moom Corée googu nag dafa doon réew moo xam ne njëlbeen gi amoon nag dal lool waaye moom Corée moom mi ngi nekk ci Asie falanceeroo ak ñetti réew yi nag nga xam ne réew yu mag la yu ñu xam ci àdduna bi te foo ko tuddee ñu xam leen muy falanceeroo ak Chine waaye it ci wetu gànnaar gi mi ngi ci falanceeroo ak réew mi nga xam ne mooy Chine bu dee ci xaw a jëm ci nekk ci diggante penku bi mi ngi ci falanceeroo ki nga xam ne mooy Russie waaye bu dee ci côté Saalum bi mi ngi falanceeroo ki nga xam ne mooy Japon te géej gi moo dox seen diggante kon li ci desaat lépp géej moo ko wër waaye bu dee taqaloo carrément nag Russie ak Chine la taqaloon moom Corée nag doonoon na réew moo xam ne réew mu mag la di réew moo xam ne réew mu bari histoire la waaye nag comme que dañuy waxtaan li nga xam ne mooy gën a yitteel nit ñi rek ci loolu la ñuy ñëw waaye ginnaaw loolu it dana am solo nag ñu defal leen ab laytaay xamal leen réew mi ñuy waxtaane mooy man réew. waaye Mbàkke réew moomu nag nga xam ne mooy Corée ñoom dañoo doonoon réew moo xam ne benn réew la woon ñu doon doxal waaye jëmmi réew moomu nag li ñuy wax seen wàllu politique ñoom biñ tàmbalee di def ay affaire président yàggutoon waaye nag dañoo mujj delluwaat ci mbiru royaume ndaxte ku ne xam na ne Chinois yi wàllu royaume yàggoon na ci ñoom ba niñ ko xeexee ba ni mu fi jógee ci année première guerre mondiale ba niñ demee ci deuxième guerre mondiale ba niñ tasaaroo ñoom doon réew yu fasantikoo yu xàjjalikoo moom Corée moomu nag ginnaaw bi nga xamee ne première guerre mondiale lu jiitu muy am ci la kii nga xam ne moom lañ gën a bàyyi xel muy Kim Il-jong moom nag papaam moo fa nekkoon waaye jamono boobu ñoom ay communiste lañ ñoom waa Corée waaye nekk gi ñu nekk ay communiste lañ nekk gi ñu nekk communiste nag tax na it seen réew ma dem ba ñii nga xam ne ñooy yennat ci Occident yi ci seenu booloo xam nañ ne mënuñu faa am accès ak façon ngëm-ngëm bii nga xam ne am nañ ko kon ñoom lan mooy tax ñu mën a am dara ci ñoom mooy faaw rek ñu xool benn buntu wala potox ndoll buñ mën a profité ngir jaar fa ngir li ñu bëgg ci seen biir ñu mën koo am loolu nag yàgg nañ koo nas ku ne xam ne ñoom Corée du Nord mooy jëmmi Corée Chinois yi amoon nañ doole lool damaa jum ne Chinois yi sax Japonais yi laa bëgg wax amoon nañ doole lool ci Asie wi ba réew yu bari ñoom ñoo leen colonisé woon doonoon seeni sang ñoom daanaka ñu nekkoon ci seen ak suuf waaye famille Kim bii nag dañoo bokk muy famille Kim dañoo bokk ci ñi fi jële loolu ginnaaw bi ñu xeexee loolu ba mu jeex fa nag ba mu dese ñoomu neen ñu jox leen yitte jox leenu wax dëgg yàlla ak yëkkatiku ci seeni doxin ngir ni ñu doxee ci seen biirum réew ak gëm gu ñu gëm seenum réew gëm na ñoom ñoo war a doxal seenum réew waaye kenn wutu jege fee ñëw doxalal leen ko. ñu tàmbali nag teg seeni plan waaye biñ bëggee jóge ci nag comme bañ a def royaume ndax boobu xam nañ ne buñ ko bëggee it fiñ jëm duñ fa mën a yegg ndax mën nañoo doxaat seen diggante ak loolu ndax la ñuy bëgg mooy jële leen ci comme royaume biñ njëkkoon a am ñu bañ cee delluwaat ndax buñ ca delloo kon liñ bëgg ci ñoom duñ ko am moo tax ñoom it ñu teg seeni plan dem ci wàllu politique seeni politique nag dañoo defoon rek li nga xam ne mooy secrétaire maanaam si koo xam ne mooy doon secrétaire général bi yor lépp waaw di doxal lépp comme nii ngeen gisee xasa di ko doxe ñoom bëgg nañoo dem waaye nanguwul leen reconnaître jox leen état waaye bëgg nañoo am état te état boobu noonu pour ñu am ko yombut léegi nag jamono boobu ñoom tey ñu doon dox ci li nga xam ne mooy wàllu daal koo xam ne mooy doon secrétaire bi nga xam ne mooy nekk daanaka buñ ko waxee rek daanaka sax moom mooy doxal lépp ci réew ma ñoom ki nga xam ne moo doon yoroon mbir yi doon ko doxal moom papaab la moom moo fi nekkoon doon ko doxal doonoon ki nga xam ne
ci doomam ñoom nag doomam lañ reconnaître ne mooy fondateur bi waaye doom ji moom papaam moo fi nekkoon doon doxal waaw ndax moom papa ji moo nekkoon secrétaire waaw moo nekkoon secrétaire général bi yoroon wàllu réew ma doon doxal waaye papa ji nag ginnaaw bi nga xamee ne nekk na fa ba 1912 ci la kii nga xam ne mooy Kim Jong Un mii fi nekk ci la papaam gane jamono muy Kim Il Jong. Kim Il Jong moomu nag nga xam ne ñoom moom lañ def père de nation moom mi ngi gane jamono 1912 la gane jamono waaye fekk nag booba papaam moo yoroon réew mi doon ko doxal doonan secrétaire général bi di doxal jamono boobu secrétaire général ci lañ nekkoon ñu dem ba toxu ci secrétaire général def premier ministre jóge ci premier ministre far nag dem ci royaume kon loolu lépp dafay doon lu mat a bàyyi xel waaye bi mu nekkee secrétaire général bi yor réew mi di ko doxal waaye réew mi nag jëlbéen gi amoon nag dal waaye biñ demee nag ba jógee di mën naa ne biñ demee ba 1912 Kim Il Jong moom it gane jamono waaye moom Kim Il Jong am na rakk waaw am ñu ne Kim mooy ki nga xam ne mooy Kim Il Sung ak Kim Il Jong maanaam seen tur yi daa xaw a kéemaane lool muy Kim Il Sung moom daa amoon na mag ñi kooku du magam rakam la mais ñoo bokk ndey ak baay ñoom ñaar ñoo bokkoon nekk ci réew ma muy Kim Il Sung ak Kim Il Jong Kim Il Jong ak Kim Il Sung ñoom nag ñoo doon doxal seen papa nekk fa waaye bi nga xamee ne nag léegi seen papa mi ngi fi kii nga xam ne moom moo mag sax moom moo mag nekk fa rakk ji ñuy doxal ba ni yàlla dogale ñoom seen papa jóge fi waaye nag moom boobu dox ci mbirum politique yitteelu ko woon ndax ñaar lañ nag kenn ki moom wàllu diine moo ko yitteeloon keneen ki nag moom booba mi ngi topp rek am njàngam di góorgóorlu ci am njàngam di doxal xam ne nekkoon na ko ci am njàngam di góorgóorlu ci am njàngam di doxal keneen ki jàng na waaye dafa gën a jëm ci wàllu seen religion boobu nga xam ne ñoom moom la ñuy dund di ko doxal doon ko dund booba nag teewut boobu réew mi xàjjali ko amu fa lépp mi ngi ànd doon benn rek tudd Corée doon benn Corée di dox ca na mu waroon a doxe waaye réew mi nag noonu mu nekk woon di dox ba ni nga xamee ne ñu dem ba jëmmi jamono moom nag mu dem ba xaw a xeemeem doxinu réew mi ni muy doxe mu dem nag tàmbali nag bëgg a soobu ci wàllu politique moom Kim Il Jong waaye Kim Il Jong mi nga xam ne Kim Il Sung mi nga xam ne moom loolu boo xoolee sax Corée du Sud boo demee daa nga fay fekk ay song nangam léegi nag bi nga xamee ne dem nañ ba mujj gi li ñuy wax kee tàmbalee dugg ci wàllu politique ci wàllu adhéré wu nag ci wàllu politique ci lañ daal di tàmbali nag di gis ne ak soppiku mi ngi am ci seen diggante ñoom ñaar ndax kii politique yitteelu ko wàllu diine moo ko yitteel foofu nag bari na ñuy jaawatle di jël histoire bàyyi di ko jox doom yi te fekk loolu du doom yi comme ñu bari dañuy wax ne Kim Jong Un mi moom moo def loolu fekk du moom baayam moo doxee woon noonu ak rakkam ñu am ay jafe-jafe ginnaaw seen papa jóge na fi ñoom ci lañ amee ay jafe-jafe xam nga ñoom ni ñu ko àndandoon nekk ko di ko doxee waaye dañoo tàmbalee nag di xaw a am ay jafe-jafe ndax kii dafa sóobu bëgg dugg ci politique ci année biñ jugee 1912 ba année 40 yi fekk boobu moom mi ngi war a am ay 30 ans yooyu noonu kii di war a am ay 28 ans kii nag dafa doon koo xam ne moom diine ji la gëm seen diine jooju di ko pratiquer kii nag moom dem na ba xelam nekk ci bëgg a dugg ci li nga xam ne mooy seen politique bi léegi nag ci la tàmbali nag di jege papa ji ba yàlla dogalit comme papa ji ku amoon influence la ci askan wi moom papa ji joxoon na ko bopp tey li ñuy wax góor moom doom ji njëkk a gis lay gën a jox bopp ka doomam yi mujj te loolu it bari na ci du ñëpp nag mais bari na ci loolu nag sabab na Kim Il Jong laa bëgg maa ngi jaawale Kim Il Sung ak Kim Il Jong Kim Il Sung moom mooy papay Kim Jong Il moom nag Kim Il Sung ci la gis ne moom xeemeem nag ngir bëgg a jege wàllu politique ci la tàmbali nag di dox ndànk-ndànk fekk jamono boobu it papa moo nekkoon secrétaire général bi ci wàllu parti xam ne boobu ñoom seen parti bi sax amul ay président amul ay nangam moom daal secrétaire général bi rek moo yor lépp di ko doxal papa ji di ko doxal ci
parti beneen même doxal googu mu koy doxalit dem na ba année 1945 yi nga xam ne jamono yooyu tombeeg seen papa nag bi muy faatu moo tàmbalee indi yenn jafe-jafe yi fekk boobu it moom mi ngi bëggoon a dugg ci politique bi nag ci la tàmbali nag gis na ne papa ji xaw naa kii mu tàmbali xeemam politique bi ci la tàmbali moom Kim Il-sung di jege maanaam politique bi di ko jege ndànk-ndànk ba mujj gi nag booba moom mi ngi bokkoon ci parti bu ñuy wax mi ngi tudd parti Tokki bu Corée maanaam boo xam ne moom ci Corée la ne woon loolu nag ca la jógee mujj dem ci daal di yéeg xam nga parti da nga gis li ñuy wax nazisme wax nangam day bëri teewut it ay parti yu bëri lay doon waaye mi ngi mel ne comme li ñuy wax gauche ak droite gauche bi bëri nay parti droite bi bëri nay parti loolu it moo sabab moom ci parti boobu mu xam ne moom ci la bokkoon te mu nekk ci Corée waaye ci loolu nag ci la dox nag ba année 45 jàpp 46 nag moom nag mu nekk nag secrétaire général bi moom Kim Il-sung mii moom Kim Il-sung mii nag dana am solo kon ñu wax leen jaar-jaaram tuuti ndaxte ci lañ nekk nii di ko wax ngir ngeen bàyyi ko xel ba ni waral ñaari Corée yi séparé wu. secrétaire général bi mi ngi ko nekk 45 46 daanaka moom daa dugg rek daanaka am influence lool ci réew mi papaam it bàyyee ko mbiri mu tàmbali doxal moo ko nekk 40 45 46 ba 66 teewul moom moo fa nekk moom mi moo nekk yor lool di ko doxal. moom mi nag jamono yi nga xamee ne nag moo rakkam ji am nañ jafe-jafe ci lañ tàmbali nag ba ci lañ ñàkk amuk déggoo ba faatu am ci loolu nag bokk na ci li waral réew ma tàmbali nag pëccëxoo waaw réew mi nag tàmbali di pëccëxoo gu metti am fa ci Corée ndax pëccëxoo googu noonu waral na ci lañ dem nag di am ay jafe-jafe ndax moom nekk gi mu fa nekk 1945 biñ demee ba 48 ci la pëccëxoo gi nag daal di tàmbali nag takkarnaase ci biir réew ma pëccëxoo gi nag bi mu tàmbalee am it moom it xam nga rek li ñuy wax ci nit koo xam ne pëccëxoo jekk toog nga mu amul daladi nga dem tuuti pëccëxoo am da ngay jéem a xool yan mesure ngay jël ngir pëccëxoo gi dañ loolu nag gën naa waral ay scandale yu rëy am ci réew ma ba réewum Corée na mu amoon ak dal amatu ko. yor réew mi moom Kim Il-sung mi di doxal moom Kim Il-sung doxal na nag diir bu xaw a yaatu waaw ndax boo xoolee bi nga xamee ne gane na jamono jàngam ba noppi papaam ne ko secrétaire général bi moom mu ñëw ba jël doon secrétaire général bi yàlla dogal muy doxal moom nag moom Kim Il-sung mii nag ki nga xam ne moo doonoon papaam mi ngi tudd Kim maanaam mi ngi tudd nag papaam ni ma ko waxee mi ngi tudd Kim Sung-ing la tudd yaayam nag mi ngi tudd Kim Jong-sung seen tur yi dafa xaw a xorom nga xam ne waa réew mi ni ñu bàyyee woon xel papa ji dañoo mujj moom ñu bàyyee ko xel noonu papa ji ba moom sax niñ ko bàyyee xel bàyyiwuñ ko kenn ba moom sax lañ def père de nation moom mu yor réew ma nag di ko doxal waaye teewul pëccëxoo gi bëri lool guerre ñu dem nag di xeexoo Kim Il-sung xaaral ma dugal benn photom ak jamono bi nga xamee ne moom la nekkoon ak bokk yi ak niñ ko fondé moom mu mujj doxal xam naa mu dugalee photo sax dana gën a dimbale ñu bëri. kii bi nag biñ doxee ba ci 1948 ci lañ tàmbali nag xeex yi doon coow yi doon jóg yu mel noonu nag ndax 45 46 47 48 rek ñetti at la toog daanaka rek coow yi tàmbali léegi nag bi coow yi tàmbalee nag xeexoo yi di jóg ndànk-ndànk xeexoo yooyu nag dañut di dem ba mën naa ne 52 nag biñ ci yeggee xam naa nag jamono boobu lim doon nësër nag mooy pour dem ci wàllu royaume réew mi ñenn ñi dañ nangu ñenn ñi du nangu tombeeg nag ñi nga xam ne ay dafa kiiwoon ak ñoom kenn ki nag dem na ba gis ne kii mi ngi am ay privilèges te moom ñoo bokk benn bàyyi bokk nguur gi te moom amu ko yooyu nag ñoo waral nag pëccëxoo yi tàmbalee am bi dee amee nag dee gi nag bi mu tàmbalee am nag ci lañ tàmbali nag di revendiquer nag ne léegi dee gi mi ngi am te lii daawutoon am kon léegi nag nangam coow la jug nag coow loolu nag moo leen bàyyiwu leen bañ yegg nag ci guerre civile ànd ak benn muy Kim Il-jong mi nga xam ne moo fi ne ñi ànd ak moom nag
muy soldaar yi nga xam ne ñoo fari woon ci côté bët gànnaar bi léegi nag ci lañ tàmbali nag séparation nag tàmbali di am nag ñu tàmbali nag di wax ñi fare Saalum ak ñi fare gànnaar loolu nag doon luy yëkkatiku ba mujj gi nag guerre civile nag daal di am ñi nga xam ne nag ñoo ànd ak Kim Il Jong ngir ci bëgg mu doxal ci lañ tàmbali nag di jëfandikoo nag soldaar yi nag tàmbali di jëfandikoo nag ci kaw xeet wi léegi nag xam nga kon séparation tàmbali na am ndax dee mi nga am te ñoom ñëpp benn famille lañ woon léegi nag xeex yi tàmbali nag xeex yi dëkkut ba mujj gi nag réew mépp mujj pëccxoo ñëpp mujj ci ànd ci xeex yooyu nga xam ne ñoo mujj am ci biir Corée ñu mujj nag naan ñi fare ci gànnaar bi ak ñi fare ci bët gànnaar bi ak bët Saalum bi boobu nag ñi nga xam ne ñoo fare ci bët gànnaar bi nga xam ne ñoom la ñuy wax Corée du Nord boobu ñoom seenu col du doon col gu rëy comme nii ngeen gisee Kim Jong Il mii fi nekk nii ni muy solo ñoom bu njëkk noonu lañ daan solo waaye beneen Corée gi ñoom niñ daan solo mooy comme genre ni budaay si def sol yére yu gudd ak ay bot daal di jël benn lu mel ne sër la ma soo ko ci seen mbagg yi wàcce ko ñoom saar boobu noonu lañ daan solo waaye nag li nga leen di xàmmee ne ñoom ñëpp ay coréen lañ ndax boobu dafa am yeneen mbootaayu xeet yeneen xeet yoo xam ne gars yi dañ leen faa dugal loolu lépp nag ñi ko maligancé dañoo dem ba xam ne am na ñu leen jaxase am na ñu ne ci seen biir comme Occident yi ni ñuy doxee ak Japonais yi ñu dem ba xam ne am na ñu leen tàmbalee rax di dugg ci seen biir te bokkuñu ci seen biir moo waraloon nag ñu jël yenn kalang-kalang di ko takk ci seen tànk yi nga xam ne mboolem ku bokk kudd ak coréen rek sa tànk defoon nga ci ak kalang-kalang bi nga xamee ne Japonais yi ñoom it bëgg nañ cee profité ngir bëgg leen a jàpp bëgg leen a teewaat ngir tee leen dugg ci seen gaal yooyu noonu ngir nuñ mën a dugg ci biir réew mi ba kii leen ñoom it ñaari Corée yëpp dañoo mujj àndandoo xeex ak Japonais yi ba génn leen xeex ak ñi ñëwoon ba génn leen desaat ci ñoom seen biir ci seenu xeex mooy affaire ba xorom daal di wéyal ñoom continué waat nag seen xeexu bopp nga xam ne kon ñoom ni ñu boole woon ba mën a xeex ñee ba ñee néew doole ba delluwaat ba rey ki jiite woon ki yoroon arme boobu noonu bëggoon dugg si ngir coloniser woon buñ ko continué woon noonu dañuy àndaan nekk benn waaye nag intérêt yi ñoo xaw a fenkoo ñoom nag ñu tàmbaliwaat di xeexaat ci seen biir nga xam ne ñoom bi ñu xeex ak arme yooyu nga xam ne ñoo tàmbali woon dugg mooy arme Occident yi ñoom buñ gisee nga yor kalang yi dañuy xam ne ci ñoom nga bokk buñ gisee yoroo kalang ñu xam ne da nga leen infiltrer dugg ci seen biir ñu xeex ba rey noonu lañ doon doxee ñoom ci seen stratégie boobu lañ ca woon delluwaat nag ci seen xeex ñoom ñu ci la nag dëgg nag guerre civile nag am ci seen biir ñu xeex bu métti xeex bu yàgg te métti ndax depuis 48 ba 53 loolu kon sëñ bi doy na waar mu doon xeex yu métti yoo xam ne am na ci seen biir ginnaaw bi ñu demee nag ba ci 1950 nag tombeeg mbootaayu xeex di lu tolloog ay ñaar fukki réew ak ñett kenn ku ci ne nag day intervenir nag pour dugal ay soldats ci biir Corée ngir ñu mën leen a séparer léegi nañ comme que demee ne nii te mënuñoo déggu te kenn ku ci ne da ngay gis ne sa baay fi ne yow yaa bëgg a yóbbu lii yow ñoo bokk famille bi ñoom kii bëgg a jël kii bëgg a jël léegi nañ leen séparer ci lañ tàmbali nag def séparation def Corée du Nord ak Corée du Sud Corée gi fare gànnaar ak kala gi fayta bët Saalum bi loolu amee nag teewut it rey gi continuer di dem rey gi dafa continuer di dem biñ demee ba mujj gi nag lu mat ci 1950 nag ci la mbooleem réew yi nag tàmbali te sax damaa am loo xam ne sax maa ngi koy tëb ci seconde guerre mondiale deuxième guerre mondiale bi mu amee xeex yooyu noonu bi muy tar ba ni Amérique dooroon bombam yooyu noonu nga xam ne dooroon na ko ci muy xam nga première guerre mondiale mi ngi doon 14-18 deuxième guerre mondiale mi ngi doon année 40 yi la ci la tàmbali moo doonoon deuxième guerre mondiale guerre boobu nag bi même li ñu ne ci guerre bi yëpp teewul ñoom ñoo ngi lijjanti li ñu bëgg a lijjanti ci seen biir mais taxul ñu amuk déggoo mais teewute xeexi mi ngi wëy waaye nag boobu nag bi ñii ñëwee nag bëgg a jëfandikoo force nag ngir bëgg a libérer geneen Corée gi ñii nag Corée du Nord li mu doon def mooy kenn duñu xàjjale ndax mennum réew la te kii nag dafa leen wan ne man maa yore administration bi di ko doxal kon faww ñëpp dañuy ñëw topp sama ginnaaw ñu jóge ci comme secrétaire général d'État dem ci premier ministre biñ jógee nag ci premier ministre ci lañ dem ci royaume léegi nag jamono boobu nag ci lañ mujjee def secrétaire maanaam premier ministre muy doxal
ci loolu ci lañ dem ba waxtaan nag biñ demee ba gis na lii daal nar naa indi jafe-jafe yu gën a tar xeex yi gën a métti ci biir Corée ci lañ ne nag lii faaw ñu jëfandikoo nag xool solution biñ demee ba guerre mondiale bi nag dal ba ñëpp dal ci lañ tàmbali nag di xool ñoom naka la ñuy def ngir wàll jamono boobu guerre bi xeex bi li muy bëri ci seen biir amutoon yenn rey yu bëri yi waaye nag bi guerre mondiale bi jeexee ba yenn réew yi nag bëgg a intervenir ci biir Corée nag ci la nag ñëpp nag pëccëxoo gi nag gën a metti nag xeex bi nag foofu nag la tare ñoom Corée du Nord ak Corée du Sud bi ñu xeex yu tar ba réew yi nag ñëw ne faaw ñi dañ leen di séparer mboolem mbootaayu xeet yi ak dëkk yi ñu ci bëri ci maanaam ci dëkk yooyu sax laa bëgg wax ginnaaw bu guerre mondiale bi jàllee bañ tàmbali waxtaan ngir jàmm bëgg a ñëw ci àdduna bi ci lañ tàmbali nag ñoom nag muy xeex bu métti ci année 50 ba 53 ñetti at yoo xam ne guerre bu méttee ba mën na ne guerre civile boobu noonu wax nañ ne 1.400.000 personnes lu ëpp loolu 1.400.000 nangam personnes yu ëpp faatu nañ ci guerre boobu noonu kon xanaa kon guerre boobu métti woon na lool muy guerre bu tar boo xam ne foo takk taraay wi jéggi na ko loolu nag bi mu amee léegi ñu ne faaw kon dañuy séparer ñaari Corée yi ci boobu nag ñu ngi ko amal ci même ci année 50 bi de avant sax da 48 49 50 48 boobu ci la jafe-jafe yi ci la guerre bi tàmbali metti lool ñu gis ne déegi bëri na ñu ne léegi nag faaw ñu taxawal séparer leen def 2 états su ko defee xaaj ko mu doon Corée du Sud ak Corée du Nord loolu nag Amérique moo ko maligancé moo tax Corée du Nord bi Amérique maligancé loolu ne faaw lii mooy am ci lañ nekk nag affaire yi tar lool ci diggante bi léegi nag ñu yónnee fa ni ma ko waxee sànq lu mat 2 fukki réew ak ñett wala 2 fukki réew ak ñaar jàpp 2 fukki réew ak ñett ñu ñëw ne léegi comme que demee ne nii ñi ngi wax Corée du Nord na ko na arrêté bàyyi boom gi muy boom te li ci dee ci nit ñi bëri na kon léegi ñoom dañuy intervenir ci militairement ak leneen duñoo jël militairement waaye di dugal ay aide ngir ñëpp mën cee jëriñu kon nii ñu defoon Corée du Nord suñ ko defoon tey jii nii ci Gaza jàmm dong moo naan ñooy loolu nag daa doon lu métti Corée du Nord loo xam ne métti na ko ba tey bu sañoon Corée du Sud day jógewaat ñëw dellusiwaat bokkaat ci moom ni mu bokke woon. état yi nag tàmbali di doxal ca gën gaa rafetanu doxin état bi nag biñ ko tegee dañ koo gunge muy Corée du Sud dañ koo gunge di ko teete jàppale ko bàyyi fa nag militaire réew yooyu yëpp ma wax seeni militaire génn ñu dañoo taxaw nag ci frontière bi ci diggante Corée du Nord ak Corée du Sud xaaj leen ñaar reconnaître def ñaari réew yëpp ñu doon réew mu ci nekk doon réewum boppam léegi nag ñee taxawal président ci la waa Corée du Nord nag dogu ci ne ñoom buñ jugee ci lii faaw nag ñu xoolaat yeneen solution nu ñu doxale moo tax kii nga xam ne nag mooy Kim Il Jong ci la profité nag moom gën a taxawaat gën a dëggal boppam gis ne faaw mu def faire face ak ñi nga xam ne ñooy américains yi ndax li ko metti te dal ko ñoom ñoo ko teg te bi guerre bi amee première guerre mondiale moom teewut jàppale na Russie deuxième guerre mondiale jàppale na Russie ba tax maanaam Russie daanuwut loolu nag bokk na ci ndaxte ñoom ñi ñu bëgg a tas Union soviétique moom muy dugal loxoom ci di gën a dooleel Union soviétique ñu ne ko yow boo ko talatut xanaa léegi nag buñ duggee ci sa biir ba talatoo ko doo tala jàppale kenn mujj nag séparé ñaari réew yi ndax jafe-jafe yi daanaka 45 la tàmbale ba 53 jafe-jafe yi di tar biñ leen séparé nag ci la jàmm tàmbale am nga xam ne guerre boobu metti woon na lool lu mat 1 million ni ma ko waxee ak lu teg daal di ci faatu mu doon lu méttee métti kon Corée du Sud ñoom Corée du Sud bi nga xamee ne nag loolu am na ñoom ñu jàppale leen jàppale gu dëggu ñu daal di tàmbalee jot seen indépendance nag ci 1950 waaye teewut muy tar ba 53 nag ci lañ daal ne nag moom nag dëgg nag moom seen bopp di doxal googu nga xam ne nag ñoom ñi ngi ko doon doxal ñoom Corée du Sud dañun nag wax dëgg yàlla ñoom Corée du Sud di doxal teg seen wàllu parlement daal di teg nag président bàyyi nag muy doxal waaye président bi lu mu mën a doxal nag lu mu mën a def ndax ñoom liñ doon bañ fee ba tax maanaam guerre civile am fa ba loolam moom la ñu bañ fii ci seen réew mi moo tax bu yàggu rek yéen gis président bi fi ne woon bi mu demee tàmbali bëgg a jox bopp accident yi ba am nu mu bëgg a doxee te gënu leen dañoo taxaw def kut pour atte ko wàcce ko ñoom loolu moom seen habitude la ñoom moom injustice lañ koy bañ mooy Corée du Sud. Corée du Nord nag ñoom ñëpp dañ leen a complot ne leen ñoom ay dictature lañ waaw ba tey jii sax boo demoon di xool boo nee Corée du Nord
régime dictature lañ leen di bindal waaw kon nag ñoom ay communisme lañ ñoom daanaka ñoo siin ñoo bokk yam ay communisme lañ ci seen i doxalin. li wolof di wax naan ku la abalay bët fu ko neex fa ngay xoole lu mel noonu moo daal Corée du Sud nag Amérique booba lim bëgg mooy am accès ci Corée du Nord tax na nag léegi nag Amérique daal di ñëw nag ci Corée du Sud nekk ci ñoom waaye li ñuy wax ku la abali bët li ci ëpp fu ko neex fa ngay xoole ndax ki la jàppale ba nga am dara faaw mu jéem laa teg yenn chantage moo tax Corée du Sud biñ nekkee ci 1950 ba 53 teewutin mi ngi doxal biñ dikkee ba 1900 nu ma koy waxee 75 boobu nag muy 64 75 loolu nag doonoon ay xeex yu métti nag yoo xam ne teewutit dafa am ndax ñoom sax dañoo mujjoon fondé seen arme ci même li guerre bi ab lépp ci lañ fondé seen arme ñoom di doxal ba niñ leen joxe indépendance ñoom nag indépendance boobu ci lañ ko doxal teewul nag ñoom ñu soobu ci guerre yu métti nag doxal ba rawatina nag guerre bi nga xam ne mooy guerre Vietnam bi guerre Vietnam kon gis ngeen ko ni li ko ci feeñal mooy booy wax ñaari Corée yi seeni mbir faaw nga boole ci Vietnam ndax mënut a ñàkk ci guerre Vietnam bi ndax it loolu bi mu amee nag ci la Corée nag gën a profité xam ne nag léegi américains yi talatuñ leen ci lañ tàmbali nag ñoom it donte na ñoom it ñu ngi doon jàppale américains yi ndax américains yi ñoo leen jàppale bañ am indépendance leelu nag moo waral nag ñoom it muy guerre Vietnam bi nag ma daanaka gis nga lu mel ne suma juumul guerre bi dafa xaw a yàgg lool ndax boo xoolee guerre bi daanaka ay 64 yooyu la te fekk na boobu ñoom ñu ngi tàmbalee di xaw a dëgër nag di xaw a doxal seen bopp ndax guerre Vietnam bi 64 la ba 75 waaw guerre Vietnam bi 64 la ba 75 guerre boobu nag bi mu amee it Corée it profité na ci ngir mën cee moom boppam ba guerre boobu it dakkul di dox moom Corée nag ci la profité nag ba bëri loo xam ne ñàkkoon na ko ci la tàmbali nag di xaw a rattrapé wu di dellusiwaat ndànk-ndànk moom Corée du Sud nag laay wax jamono bii nii génne naa ci Corée du Nord dinaa dellusiwaat léegi nii ci Corée du Nord ñëw ci lii fa ne waaye ma ñëw ci Corée du Sud tuuti doog a ñëwaat ci Corée du Nord. gis nga ko li ma ko waxee sànq ku la abali bët fu la ko neex la ngay xool bi guerre Vietnam bi ñëwee 64 ba 75 moom ci la profité daal di dellusiwaat nag ci sàpp yi ngir nu mu gën a doxalem réewam. maanaam moom Corée du Sud ci la jàngite lu bëri taxawal nag arme bu mag nag ci 53 ci la taxawale arme bu mag di doxal nag waaw. nag mi ngi tombeeg 27 juillet 1953 mooy bi muy taxawal arme bu mag boobu noonu moom Corée du Sud. l'arme bi nga xam ne moo gënoon a mag nag ñu doon jàkkaarloo moom ci lañ ko mujjee jeexal ba mujj gi léegi kenn ku ne na ci boppam muy Corée du Sud ak Corée du Nord waaye loolu nag bi mu amee guerre Vietnam bi Corée du Sud it dafa mujjee war américains yi ndax xam ne moog Vietnam ay dëkkandoo lañ Corée du Sud nag dafa mujj moom envoyé ay troupes ngir jàppale ñi nga xam ne mooy waa Vietnam jàppale leen ci li nga xam ne mooy américains yi moo tax américains yi dañ leen faa dóor bañ na waali pendant guerre bépp nag guerre Vietnam bi yëpp nag li ci des Corée du Sud da cee yónnee ay kiyam ay soldats ngir jàppale Vietnam ba ni Vietnam yàlla defal ko mu am ndam ci ñi nga xam ne mooy américains yi waaye ba tey Corée du Sud jugu ci moom it di gën a waajal boppam di gën a defal boppam taxaw nag ci wàllu lii nga xam ne mooy wàllu technologique dox ci doxin woo xam ne bett ba avancé ci lool ndaxte guerre bu am rek dana am ñoo xam ne ñoo ciy am privilège maanaam ngir mën cee bénéficié wu. kon loolu dana tax waa àdduna bi ñu bëri di gis ne guerre bi léegi tax guerre am muy yàgg ñenn ñi ñoom duñ bëgg guerre bi jeex ñi bëgg guerre bi jeex yu mel noonu moo koy waral. ba ci guerre golfe bi loolu sax boo demee ci seen histoire ñoom dañ koy bind waaw boo demee ci Corée du Nord da koy bind boo demee ci Corée du Sud ñoom seen histoire da koy bind ba ci guerre golfe bi mu amee ñoom dañ cee profité ñoom it gën ndaxte duñ leen talati duñ leen mën a contrôler yenn contrôle ci la ñuy profité nag def yi ñu bëgg def ba ci Corée du Nord loolu bokk na ci wàllu nucléaire am yeeg yooyu yëpp bett loo xam ne maanaam bu xamoon ne mi ngi koy def faaw ñu gën koo fexeel mais nag dañuy concentré wu ci yenn réew yi jàpp ne kii ñemewut lii du ko def ba far mu nekk ci loolu moo tax Corée du Sud nag bi mu demee ba guerre golfe bi nag bi mu demee muy 90 91 yooyu noonu guerre boobu nag ci lañ profité nag ñoom nag daal di gën a suqali seen bopp ci wàllu technologique tàmbali defal ay marque ak yooyu yëpp di ko génne ba ci wàllu Samsung bii ngeen di seen yooyu yëpp ñoom bokk nañ ci ñu ko créé ñoom Corée du Nord moom Corée du Sud laa bëgg a wax doon ñoo xam ne dañoo mujj nag daal di doon pays boo xam ne ñoom ñoo Sénégal daanaka sorewuñ bi ñu am indépendance waaye gis nga ko fi mu ne ku ne la Corée du Sud gii moog Sénégal sorewuñ bi ñu am indépendance Chine gii bi ñu am indépendance sorewut ak Sénégal da nga naan lii nan la mën a nekkee
waaye gis nga ni ñu rawee seenu pënd sax seenuñu ko moom nag Corée du Sud foofu la jaar ba yegsi fii mu yegsi muy doxal nag muy Kim Il Jong la moom nag yàlla dogal nag loolu lépp bi mu amee nag ci la tàmbali nag moom gis na ne comme xaaj nañ réewam amul lu ko neex metti na ko waaye nag ci la waa réew mi jóg nag daal di koy fal nag far ko def royaume moo tax ci année mën naa ne boo xoolee 48 guerre yooyu nga xam ne amoon na ba 53 yooyu yëpp mu am ci lu ko metti lool waaye nag dund gi nga xam ne am na lu ko metti nga xam ne 48 mën naa ne 48 ba 72 ci ay jafe-jafe la doon dund nekk ci la tàmbali nag moom it gën a taxawal armoom gën a liggéey nag di liggéey secret ñoom it ñu bëri taluñu ko moom it mu ne ci boppam ba mujj gi nag ñu jugee ci secrétaire général dem ci premier ministre toxoo ci premier ministre rek ñëwaat ci royaume dellusiwaat fa ñu jugee woon muy ci wàllu royaume nekk gi mu nekk royaume nag dafa tàmbali nag soppi nag ci la jël ay dogal nag soppi politique gu Corée du Nord soppi politique bi soppi njàng mi soppi lépp daal di teg woo xam ne daan ne ci lii lañ war a dox jëm loolu nag ba mu ko defee mooy daa soppi njàng mi def politique spéciale boo xam ne da koo tënk ci juróomi fànn yooyu nag dafa teg ne maanaam politique bi ni mu war a doxe loolu moom mi ngi ko amaloon ci 73 année 73 ci la wax ci wàllu politique bi ni mu bëgg mu doxe ko ba it biñ demee ba 75 it ci la gis ne faw ñu gën a maanaam focus ci seen biirum réew fexe ñoom ba li ñuy dund lépp ñoom ñu di ko bayal seen bopp même année 75 boobu noonu 73 75 ba biir 75 googu nag ci la teg lu bëree bëri ci biir réew mi ngir ne comme li ñuy bay nañ koy dunde nañuy jëfandikoo seenu làkk di bañ a gis li ñuy jàngi buñ jëfandikoo weneen làkk lu dul seenu jàngin ndax buñ bëggee développé beneen ba ca tegu nag ci la tàmbali nag di taxawal yenn ay usines yoo xam ne dana mën a góorgóorlu ngir mën a doxal réew ma ci la tàmbali nag ay oto yi yëpp ñoom dañ koy liggéey nii ngeen gisee ñuy liggéey ay bomb noonu la ñuy liggéey ay bomb yi ñuy liggéey daanaka oto ya koy saf ñoom ñoo koy liggéey seen bopp tàmbali nag di doxal réew ma nag Corée du Nord tàmbali di dox nag Corée du Nord gis nañ ne léegi mi ngi tàmbali di développement bi gaaw na ci lañ dem nag ba tàmbali nag yëngu ci seen wàllu nucléaire foofu moom sax bëgguma cee sori nga xam naa ne loolu moom yeneen waxtaan lay doon incha allah. ci année 79 nag ci la yàlla dogal ñoom ñu gën a tegalaat seen réew mi liñ doon def lépp ñu gën koo dëggal xool ba xam fan lañ jógee ak fan lañ jëm ñu gis ne lii kat def nañ ko seen réew mi développé na ba daanaka sukkandikuwoon ci kenn biñ demee nag ba toll fii ñu toll nag ci lañ tàmbali nag di gis ne réew maa ngi soppiku moom Kim Il Sung nag moo fa nekk depuis mu yore réew ma ci ginnaaw bu baayam faatoo mu yor ko ba ni ñu ñëwee ci année 94 ci la faatoo moom Kim Il Sung ci la faatoo moom mooy bàyyi Kim Jong Un moom nag yàlla dogal na ak dundam ci 1912 moom la fi dund ba 1994 waaw muy 8 juillet 1994 ci la faatu kon moom booy xool dund na lu mat 82 ans moom papay Kim Jong Il kon moom Kim Il Jong ak Kim Jong Il nag moom moo fi nekk jamono bii bokkut ak Kim Il Sung Kim Il Sung mooy papaam waaye bi mu fiy jógee nag lu jiitu lool nag ci la doom ji nag moom it ni baayam jóge woon rek daanaka noonu la jóge moom it xeemeenutoon wàllu politique mais mujj na nag jox bopp baay bi di ko fréquenté ba baay bi nag tàmbali koo bàyyi xel ba bi fi baayam bàyyi ko moom mi am na mag am nay rek waaye ñee yitte woon lii moom nag baayam moo waxoon ne nañ ko wuutal moom Kim Jong Un mi na fi wuutu moom baayam moo ne woon man Kim Il Jong na ma Kim Jong Un mi wuutu ndax man naa li ma bëggoon man na ma ko defalal te nag wax dëgg yàlla moo tax biñ ko wutalee nag nga xam ne toogaay bi baayam toogoon nag moom mu yor ko waa réew mi mujj nag bëgg ko lool jox ko bopp lool mu soppalu lool ci ñoom mu soppalu lool nag ci ñoom doon it nag ku rëy bët waaw doon it nag borom xelit doon ku am gis-gis moom waaw ndax moom li mu gis mooy adduna bi daal boo fi nekkee comme que dañ ñu doon jaay doole te sama baay nekk na fi ñu ko doon jaay doole jëm xaaj sunum réew mu metti ko
li metti woon sama baay lépp man maa koy saafara kon nag képp koo xam ne amoo woon sutura ci sama baay du ma am sutura ci yow képp koo xam ne amoo woon yërmande ci sama baay du ma am yërmande ci yow képp koo xam ne nawlo woo woon sama baay du ma la nawlo képp koo xam ne nag bàyyi woon nga xel sama baay danaa la bàyyi xel moom bi mu dikkee noonu la doxee moo tax fii mu ne nii du mën a neexoo ak américain yi ndax léegi moom mii nag bi mu ñëwee politique am li mu gis mooy ñun kat li ñu metti lépp li ñu dal lépp Amérique moo ñu ko teg kon ñun suñ premier ennemi mooy Amérique waaw ñoom sax seen premier ennemi maanaam Corée du Sud lañ ko def deuxième ennemi bi mooy mooy Amérique ñoom jàpp nañ ne ñaar ñooñu ñoo seeni ennemi ci kaw suuf ndax li leen metti lépp ñoom ñoo leen ko teg léegi nag américains yi dañoo gën di jàppale Corée du Sud fii mu ne bokk na ci réew yi ëpp ay satellite ci kaw asamaan si bokk na ci réew yi ëpp ay satellite ñu wax la ne la Corée du Nord ba mu amee satellite bu dee yàggut ci 2023 bi jàpp 2024 bi ci la koy doogaam te benn satellite la amagul kee nag lim am ci satellite moom bokk na ci te buñ la waxee ne la réew yi ñu ngi ci ay juróomi junniy satellite nangami satellite ñun la bokk na ci réew yi nga xam ne bokk na ci réew yi ëppale ay satellite kon nga xam ne kon Corée du Nord moom Corée du Sud moom wàllu technologie da ci avancé lool ba bëri na Samsung bii ma yor di ko waxee nii ñoom ñoo ko liggéey ñoom Corée du Nord ñoom Corée du Sud ñoo ko liggéey ba ci wàllu art martial taekwondo Corée du Sud la waaw taekwondo aikido yooyu yëpp ak Corée du Sud la même ñii tamit am nañ ay saaru kung fu wuusu am na ci yu demee noonu yoo xam ne Corée du Nord la ñoom seen entraînement dafa mën a métti ay arts martiaux yu yéeme lañ yor moo tax seen arme bi ñu xereñ lañ ci wàllu xeex boo yorut fital nii pour xeex ak wàllu arme nii rek te yoroo fital ñu ci xereñ lañ ñoom Corée du Nord loolu nag moom Kim Jong Il bi Kim Jong Il mi laa bëgg a wax bokkut ak Kim Il Jong mooy papaam man seen tur yi day xaw a naqaree prononcé lool doxal gi nga xam ne nag doxal na ko moom Kim Il Jong nag juróom-ñaari doom la fi bàyyi juróomi doomi góor ak ñaari doomi jigéen laataa muy génn àdduna nag ñaari doomam faatu nañ muy benn doomam benn doomam bu góor moo faatu muy taaw bi ki ci mag ak ki nga xam ne mooy beneen doom bu jigéen bu mag bi kon mu bàyyi fi juróomi doom yoo xam ne ñoo fi ñeenti ñu góor ak benn bu jigéen moom kii nga xam ne moo fi nekk di Kim Jong Un ku am ay ambition la ci moom lu mu bëgg rek mooy na Corée du Nord jëm ca kanam mu gis na li tax jàmm maanaam mooy faw ñu gën a góorgóorlu jëm ci li bàyyam bàyyi woon muy wàllu taxaw ci wàllu nucléaire loolu nag biñ ci nee nag loolu bokk na ci koo xam ne dañ laa amargal ay at daanaka année 60 yëpp boo xoolee li ci ëpp sax dañ la ko amargal daanaka année 72 laa bëgg a wax daanaka 72 73 ba jamono bii daanaka bi nga xamee ne yaa ngi dox jëm ci programme nucléaire ñu ne deltu ginnaaw nga bañ daanaka ba nii dañ laa amargal te teewul sam réew a ngi dox kon loolu day gis ne da nga ciy jàngate ne réew yi abandonné leen embargo leen wan leen ginnaaw dara duggut dara génnut ñoom bu ñu demee seen bopp dana yegg si fii ba tey bokk na ci réew yi gën a rafet ci àdduna bi muy Corée du Nord moomu noonu moom kii nag di Kim Jong Un nag ñi nga xam ne mooy papaam ñi mu am ci doom ñooñ sa xaaral ma tudd ko ndax nit ñi bàyyi ko xam ne nag mooy seen bàyyi ñu tudde ko père de nation nga xam ne moom 1912 la fi ne ba 1994 la faatu moom moo leen taxawalal ñu mujjee def réewam mu doon pays royaume jóge ci nu ma ko mën a waxee réew mu jóge ci secrétaire général dem ci premier ministre delluwaat ci pays royaume loolu nag moo am loolu nag am gi nga xam ne am na it ñoom waa réew mi ñoom loolu dañoo gis ne ñoom ñoo leen gënal léegi nag bi loolu amee moom mi nga xam ne mooy Kim Il Sung juróom-ñaari doom yi nga xam ne moom la fi bàyyi juróom-ñaari doom yooyu nag ñaar ñi ñoo faatu lu jiitu moom muy génn àdduna juróom yi ñoo fi des waaye lim am ci doom yëpp daal juróom-ñaar la ki ci jiitu nag mooy kii nga xam ne moo ko wuti di doom ji muy Kim Jong Il moom Kim Jong Il la ak Kim Jong Un ak Kim Hyong Jung ak Kim Jong Sung kooku jigéen la ak Kim Yo Jung waaw keneen ki tudd Kim Jong Nam keneen ki tudd Kim Pyong Il
kon gis nga juróom-ñaari doom yi la am moom waaw juróom-ñaari doom yi nag la am rakkam ju jigéen moom Kim Jong Il mii nag Kim Jong Il mii nga xam ne moo fi nekk nag rakkam ju jigéen ji moom day kenn ci moom sës ci moom rek daanaka sax moom la gën a déggool ci famille bi moom la gën a bàyyi xel te daanaka it moom la ëpp lu muy waxal te moom la gën di jëflanteel ci lii nga xam ne mooy état bi mooy rakkam ju jigéen ju ndaw ci kooku nag jox gum ko jox bokk foo ko takk weesu na ko te daanaka sax dama naan administration bi li ci ëpp rakkam jooju noonu moo koy doxal waaw rakkam ju jigéen jooju moo koy doxal waaw muy Kim Hyong Jong daanaka moom lu ci bëri moom moo koy doxal kon nga xam ne ñoom famille Kim lañ mi ngi dem kon léegi damay ñëw rek ci benn résumé bu gàtt rek kon ku dégg lii rek boo gisee Amérique ak Corée du Nord ma ne woon lu mel nii moo koy sabab li tax Kim Jong Il bu testé benn missile ñu ne mën naa yegg Amérique rek mu tàcc daal di taxaw jàpp njàmbaram fas yéene liggéeyal beneen lu mel nii moo ko sabab dañoo ñëw fekk am réewam di benn ñu dugg fa def fa influence fexe ba xaaj réew ma ñaar ngir di leen ko mën a taxawe te ñan doon ko def ñooñu dañoo mujjoon dem jàppale ñi nga xam ne ñooy Vietnam ci seen guerre boobu kon gis ngeen ko ñoom ñooñu nag ba tey li leen Amérique def mënuñu koo muñal muy famille Kim ndax Amérique daf fekk leen ñuy dund mu fexe ba déstabiliser seen réew fexe ba guerre civile am fa ñu jóge ci guerre civile bi fexe ba jële ci kaaw bi seen réew ma ne ñu fexe ba jóge ca waaye yemuñu ca nag ñu fexe nag xaaj seen réew ma loolu moom bor la boo xam ne ba àdduna yi tukki duñ ko baal américain yi moo tax Amérique réew yi taxaw di ko tungaamu ngir bëgg mu dugg ci mu def benn erreur rek bañ mën cee profité lu mel ne lii mu bëgg muy digganteem ak Venezuela bis bu dof-dofloo ba taalub guerre digganteem Venezuela dana ko rëccu ndax réew yi yëpp ci la ñu profité lu leen metti woon ñu teg ko Amérique te moom Amérique moomu bëri na suuf yoo xam ne da koo annexé boole ko ci boppam te moomu ko woon ndax suufi jàmbur la nangu rey lu bëri jël suuf yooyu noonu ñenn ñi mu forcé leen dugal leen ci biiram ñu nangoo doon bokk yi ci bokk ci biir Amérique te yooyu yëpp ñoom ñi xam nañ ko te ñi ngi taxawu Amérique rek jonguru fii mu ne ñoom dañ koy jonguru ab arbitre ni muy jonguroo footballkat yi ñoom Corée du Nord noonu la ñu jonguroo Amérique te ak yeneen réew yi nga xam ne it ba ci Chine nga xam ne ñoom it diggante Taïwan ak Chine it loolu it histoire la yu yaatu yoo xam ne it danañ ci ñëw bis dana ñëw jot ñu ñëw ci waaye nag lii bi mu amee Corée du Nord toogu di seetaan dafa gis ne kon moom lan moo koy tax a mucc moo tax mu defar nucléaire am bi nekk ci di doxal ba fii ñu yegg si nii ñoom ñu mën fee yegg si waaye Kim Jong Il mi nag ci la tàmbali nag moom am gëm-gëm di liggéey di teg di xiirtal waa réewam ci liggéey di xiirtal waa réewam ci ñu bañ a yitteel lenn di xiirtal nag waa réewam ci ñu góorgóorlu lépp lu ñuy am ñu amal ko seen bopp moo tax ñoom ñooy defaral seen bopp seen oto ñoom ñooy fajal seen bopp lépp ñoom ñoo koy defaral seen bopp lépp ñoom ñoo koy defaral seen bopp waaw ba ci saxaar yeeg yëpp ñoom ñoo koy defaral seen bopp bu dee avion tamit ay hélico yooyu yëpp ñoom ñoo koy defaral seen bopp bu dee wàllu avion nag moom mii di Kim Jong Un moom moo joxul bopp avion moo tax fii mu ne waa réewam ñu ngi liggéey nag lu bëri waaye foofu moom seen li ci bëri jëmuñ ko ba ci wàllu satellite ñu ngi koy liggéey waaye daf fekk ne ñoom buñ defaree satellite ba noppi ni ñu war a fexe ba mu mën a dem lancé boobu ñu koy lancé amuñu matériel boobu ba kii nga xam ne mooy Russie moo leen ci taxaw lu bëri gis nga bi nga xamee ne Kim Jong Il mii nii sànni na satellite am première photo bi mu njëkk photo ci satellite am mooy Pentagone loolu nag métti américains yi ba américains yi di tëb di dal am ci métti loolu yi bokkoon na ci li tax Joe Biden doon am lu ko métti lool ba mu gënoon a renforcer sax li mu doon jox Ukraine ci ay bomb mu gënoon koo renforcer ngir bëgg rek Ukraine mën a nërmeel ak Russie kon yi ci laxasu bëri na lool te xam naa ne buñ ko toppee dana gën a gudd waaye na ngeen bàyyi xel ne daal histoire yi nii la demee te ku ko topp it li ci bëri da nga ci gën a xam sax lu bëree bëri loo xam ne man xaw ma ko ci woon waaye réew la moo xam ne daal réew mu dal la woon ñu fexe ba xaaj ko ñaar naqar woowu nag ba tey mi ngi nekk ci xolu nord coréen yi rawatina Kim Jong Il mi du ko nangu te du ko jéggal ndaxte ci ay baayam lañ defee loolu te loolu métti na ko te loolu gis nga moo tax bi Corée jamono bële bi mu amee ëmmat boobu fa amoon coow yooyu mu leen doon wax naan leen tey ngeen danaa leen jàppale ngir ngeen mën a dellusiwaat dinaa leen dimbale ci nangam naa leen dimbale ci nangam kon ñoom boo gisee mbir mi li tax mu am
mooy yii moo xew ci seen diggante. xam naa ne liñ ci war a leeral bëri na waaye nag am na ci loo xam ne ay borom xam-xam ñu ngi ci biir kër gi gën maa xam nag lii may wax foofu kon loolu ñoo ngi koy bàyyi xel di wax rek ne ñun moom duñu borom xam-xam dañ ñu koy jiij waaye duñu ko daf fekk ne waaye nag dañuy gëstu rek di ñëw lii ñu xam it di ko wax nii nit mën nañ cee xam lu gën a leer lii ñu wax waaye bu boobaa ñu xam ne lu ñu nit mën a indi lit ñu fas yéene jël la cay njëriñ jëriñu ko ñoo ngi jégg lu baax di wàcc suñu kàddu wasalaamaaleykum wa rahmatullah li nga xam ne moom laa fàtte wax nag mooy biñ ñëwee ci 2020 année 2020 ndax année 2020 yi nag ndax 92 Kim Il Jong lu jiitu muy faatu defaatoon na beneen réforme gën a yeesalaat bànqaasi réew ma ci année 72 ni mu ko defoon ba ni ñu yegsee ci 92 noonu defaatoon na ko beneen réforme ba ni mu wàccee waaye teewul nag ci 2020 bi passé Kim Jong Un mi am defaat na beneen yeesalaat na bànqaas yi gën koo dëggalaat ci yokkaat ci renforcer ci yéen am na yu ci dindi am ci yu bëri yoo xam ne dugalaat na ko ci waaw moom Kim daa gën a renforcer sax laa wax gën a dooleel am réewam gën leen a jàppale rawatina ci bi corona bi ñëwee yooyu noonu yëpp yu mu jëlaat la ci ay mesures yooyu mu jëloon nag bëri na ci yoo xam ne daana jaar ci groupe WhatsApp yi ni ñu koy waxtaane waaw comme ci mesures yoo xam ne jëloon na ko ba ci comme ku détourné dara wala nga def loo war a def ray la ray gu gaaw koo xam ne amul sax ni gën ma dem te ñëw waaw kenn ku ci ne buñ la joxee lañ la jox nga fas yéene mu dox ci na war a doxe waaw beneen ba ci tegu it am na yu mu ci jëloon ne comme ci wàllu internet beeg wala comme jëfandikoo loo xam ne day jox yenn privilège yi Amérique yooyu yëpp ay réforme la yoo xam ne defal na ko yeesal ko ci jamono 2020 bii ñu génn te loolu it boo xoolee bu jamono doxaatee tuuti boo xefee mën naa defaat yeneen réforme waaye daal bi fi bàyyam jógee léegi moom benn réforme rek la fi defaat depuis 94 ba 2020 muy doog a defaat benn réforme ngir yeesalaat comme yi nga xam ne moom la fi bàyyam bàyyi woon te yooyu dafa gis ne mën naa def benn influence ba mën a def dara benn révolte ci biir réewam te loolu mi ngi koy dànkaaf di ci jéem a teel a participer di ko anticiper ngir loolu américains yi bañ koo mën a amaat ci biir réewam ni ñu ko defee woon ci jamonoy bàyyam kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne mi ngi xew te moom xam na ne moom jàpp na ne ay noonam ñenn la Corée du Sud li tax mu mere ko mooy Corée du Sud day yëddu fu mu toll ay satellite am la yor tiim ko di yëddu fu mu toll te lu mu xamal ko ak wax ko américains yi ba lu bëree bëri mi ngi am ba ci américains yi ak japonais yi biñ doon wax naan dañuy programmer benn arme pour jéem a xool moo tax li ci ëpp moom it bu leen di tiital day ñëw ba ci seen wet ba ci seen géej mu fay essayer ay bomb kon loolu it mere gi mu ciy mere mooy japonais yi taxawaay biñ taxawoon ci baayam meloon ko ci baayam doon ko doxee ci baayam te metti woon ko ak moom bi mu fi nekkee it doxin yi nga xam ne ñu ngi koy doxee ci suufam yooyu yëpp lu ko metti la kon Kim Jong Un moo tax moom fii mu ne nii am borom nucléaire la te gars yi xam nañ ne nucléaire mooy tax a mucc mooy ni ko signé boobu borom kilifa kër gi ni mu koy waxee bomb yaa salaam ku bëgg a mucc wutal yaa salaam moo tax it moom ba mu ko xamee moom gën na cee doole gën cee dox ni ci bàyyam doon doxe kon nag mbir yi daal mi ngi noonu Corée du Sud ak Corée du Nord benn réew la woon jaar nañ ci guerre civile jaar nañ ci lépp ñu gis ne séparé leen mooy tax jàmm am ñu taxaw séparé leen waaye na mbootaayu xeet yi ak yenn réew yi ni ñu taxee woon ngir séparé Corée du Sud ak Corée du Nord doyu leenum nga laxandiku ci diggante Israël ak Palestine gi kon lii xew di am yu ci bëri da ci am réew yoo xam ne ay complicité lañ mu yaatu lool am ci réew yoo xam ne ñoom guerre yi di am ci la ñuy profité làqatu ci seen ruq di def li ñuy def fii mu ne bëri na pays Europe yoo xam ne waxuñu ko waaye seen xel daj na buñ mënee def nucléaire danañ ko defar te duñ ko wax kenn nag waaye dañuy làqatu ci seen ruq comme ni Iran feeñale lii kii taxaw nu mu tuddati Israël doon def muy centre nucléaire am yooyu far Iran génn photo yi yëpp leeral ko mu doon lu leen métti ci seen biir xol ba loolu sax bokk na ci li tax congu Iran doonutoon lu war a gaaw waaye ñu profité ci ngir mbooleem jàppoon nañ ne général yi xam secret yooyu yëpp te kooku ku mel ne seen général bi nga xam ne dañ ko rayoon te mu waxoon ne am nañ ay secret forte ci biir nucléaire Israël loolu tiitloo ko ba tax mu def erreur ñëw songu Iran ci waxtu mu ko watoon songu ba rayal ko ay généralam mooy guerre du suur boobu li ko sabab yooyu yëpp lu demee nii la kon nag àdduna bi ku ne war nay xippi bëtam di xool di xam li xew di ko bàyyi xel ba nii Occident yi doxe ñu fexe nuñ ko moytoo rawatina ñun sunum réew ñun Sénégal ñu xool bu baax sunu doxin ñoo ngi jégg lu baax lu ci jub ñu sant ko yàlla lu ci dëng ngeen jéggal na ko seen mbokk la seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngab wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu